mbokk internetu Sene News ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne rek moom moo di askanu Sénégal ngir def benn micro trottoir ci li nga xamante ne moom moo ñeel décision waa F24 ñi nga xamante ne dañoo fas yéene yëngal tey ngir rek Macky Sall daal di libéré ñi nga xamante ne ñoom lañ jàppee ne ñoom ñoo di détenu politique yi ñu am koo xamante ne nag ñu ngi taxaw ak moom kenn dootu ko présenté ti ci même réew. waa F24 waroon a doxal benn marche démb wante préfet bi dafa génne ab ndogal rek daal di koy interdire ñoom nag ñu nar a utiliser beneen forme de protestation sa xalaat ak sa jàngat ci li ni mel. waaw li ma ci jàngat rek mooy interdiction dafa war a nekk une exception mais ça devient la règle et loolu normalul je crois que refus la ñu wax je crois que Ousmane Sonko li mu wax mooy dafa taxaw ci bañ boo dee bañ nag da ngay bañ li nga xam ni du dëgg li nga xam ni du dëgg mooy à chaque fois bu ñu julee manifestation ñu ni ñu interdire que et puis du ñu joxe benn raison valable lii dictature la dictature nag bu ko nit defee ñun jàmm la ñu bëgg Sénégal waaye dama bëggoon bu fekkee ni def nañu dictature ñu répondre par braver l'interdiction. manifestation kenn waru ko tere kenn mais manifestation yi tamit dafay tegu ci yoon xam nga tamit bu ñu bëggee ne chaque jour wala chaque vendredi ñu indi manifestation ci manifestation boo xam ne doo ko basé lenn ci lu dul boo toogee ba nit ñi commencé dal ci sa kaw rek nga jóg ne da ngay manifester parce que ñoom boo gisee seen manifestation bi li ko waral yëpp mooy après bi ñu commencé naan leen bañ jàppee Sonko ba léegi kenn déggu leen rek ñu tëb ne dañuy manifester kon donc kon ñoom seen manifestation bi basé wul ñoom ci loo xam ne ñoom seen volonté wu bopp la mais dafa basé wu ci liñ leen di wax ne leen bañ jàppee Ousmane Sonko ba léegi kenn déggu leen donc pour man loolu moom pour ñu interdire ko sax moo gën parce que nekkul na ñoom dañ ko def ci seen xol mais dañ ko def ci waxu nit yi te loolu du logique. manifestation warul tax waruñu ko bañ parce que amul benn manifestation boo xamante ne si ne dan ko nangu régulariser ko mu am problème man de gisaguma ko fi mais manifestation kay bu ñu la ko laajee nga ñu demandé la ko nga bañ loolu indi problème mais bu fekkee ne da nga koo nangu kay gars yi dem manifesté wu wane wax li leen naqari wëlbatiku delluwaat yàquñ dara loolu amul problème mais lii indi problème mooy chaque jour bu fekkee ne dañoo bëgg manifesté wu nga bañ chaque jour buñ bëggee manifesté wu nga bañ mais loolu mooy indi problème bi. loolu mooy indi problème bi. moomu ñu réew mi ba lu leen neex ñu wax lu leen neex ñu def interdiction bi man bu nekkoon ci man citoyen simple Birame Khoudia Lo dañ koy braver léegi nag bu ñu demee ba mënuñu def loolu concert de casserole baax na xëy na yëglu la son et lumière baax na xëy na yëglu la wante ñu ngi xamle ni fi ñu toll xeex dong mooy tax ñiy dellu ginnaaw ndax nag. koo ni duma la topp fa ngeen jëm dafa sorewul fi mu ne ñoom ñu ngi pousse benn pas buñ ko tegee avancé ñun ñu dellu ginnaaw ñu teg benn pas avancé il faut ñu teg benn pas fekki leen bu ko defee la confrontation sera inévitable ñuy ñaan nag président de la république moom ci boppam lii nga xam ni du dëgg du yoon muy ay interdiction de manifestation mu fexe ba mu jógee fii ndax bañ koy jox réew mi kat du woon nii kon tey dëkkandoo jàmm ca gën bés du ñàkk te bés a ngi ci bés yi te mi ngi suñu kanam man loolu laa am lu ma ci wax. bon manifestation toujours mun naa ne la boo xoolee léegi li muy yàq moo ëpp li muy defar parce que dina yàqal jaaykatu caaf bi yàqal jaaykatu mburu bi yàqal conducteur bi yàqal ki nga xam ne dafa doon dem doxi see soxlam yàq doon dugg ci transport bi ba pare te man li ma gën a métti léegi ci manifestation yi mooy nit ki au lieu que léegi ñoom. ñuy manifester pacifiquement mais non dañuy manifester dem di yàq yëfu jàmbur et pourtant que mun na am kooku noonu ñuy dem di yàqal xamoo nan la def ba am alal bi xamoo dafa leb banque xamoo ne moom da doon taaba ba am benn taabalam xamoo ne moom bitigu mbagg la yoroon ba à la fin mu yor magasin am xamoo nan la def ba jënd otoom xamoo donc yow nga ne da ngay manifester yow demoo fenn fu dul jubale ci alalu koo xam ne nii yoonam nekkul ci état yoonam nekkaanul ci état nga ñëw di yàq alalam te même bu yoonam nekkoon ci état la sax pour man waroo yàq yëfu état. te réew mi li fi nekk nan ko wax. pays démocratie la nekk nan bàyyi ñëpp nekk ci seen jàmm mais ku wëlbati ku wax ñu jàpp tëj di jàpp nit ñi di tëj loolu Macky Sall na bàyyi loolu nan bàyyi loolu li ñuy def tëj bi baaxul. parce que buñ la dégloo bu baax da nga jàpp ne réew mi 2 poids 2 mesures lay doxee. noonu lay doxee loolu la ñëpp gis yow mii di wax ak man sax loolu nga gis yaa ngi ragal sax ne xëy na fii ñuy waxee sax mën nañ ñu fee fekk jàpp tëj mais loolu mooy lan loolu rafetul ci réew warul mën a doxee noonu. nañ jël lépp teg ko ci yoon
Ousmane Sonko mii lii ñu ko tëjee nii tey du loo xamante ni si ne lu yenu maanaa la man loolu laa gis parce que bu fekkoon ne lu yenu maanaa la tey peut-être ci Adji Sarr ba la ñuy wax wala yeneen mais ay problème portable ak yooyu noonu mais nan dafa réew mi mun naa gis. donc bu fekkee ne yow da ngay ne da ngay yàq ba pare nga dem dugg ci Dakar dem dikk yi taal ko dem ci tata yi xamoo nu ko borom lebee nga taal ko dem fekk benn taabalu benn maire buy jaay caaf nga taal ko dem dajji magasin jàmbur jël matériel bi mais loolu est-ce que loolu manifestation la mais loolu du manifestation loolu banditisme la ba pare léegi boo waxee dañ naan la nañ libéré détenu politique yi mais nañu xool ñan ñooy détenu politique yi xam nga bu ñu nee Ousmane Sonko mun naa d'accord ak détenu politique la bu ñu nee collaborateur am yi si moom mun naa d'accord ne ay détenu politique lañ mais M23 ñuy wax ne nañu libéré kii M24 bi wax ne nañu libéré détenu politique yi mais ñoom nañu wax ñan ñooy détenu politique yi mënuñu la ko wax détenu politique yi boo ci génnoon fi mu toll nii 50 ñi ci des ñëpp ay wëyu lañ. Macky Sall muy moom muy président Abdoulaye Wade muy keneen ñoom ñëpp ba ñu tollee ci ñu leen di jaay doole dañu génne wane seen doole ndax kenn amul doole peuple bi moo am doole kon tey li may digal waa F24 mooy ñu franchir le pas moo au moins appelé à une manifestation bu nga xam ni ça va braver l'interdiction man loolu laa xalaat sama xalaatu bopp la bu ma leen doon digal loolu laa leen di digal parce que Macky Sall kat en 2012 dafa ni woon avec ou sans acceptation il va manifester kon tey ñun bu ñu tollee foofu moom dafa war a delloo si xelam delloo si wu ko ñun war nañ taxaw braver l'interdiction manifestation c'est un droit constitué consacré par la constitution mais amul droit di ñu interdire lool léegi nag bu fekkee ni moom bu poussé avant ñu pousse arrière combat du mën a am te ñun jaamaarloo gënaluñu waaye dafa yaakaar ni kii wut jaamaarloo mooy kii interdire parce que dama ko wax fépp dama ni pour indi insurrection ci réew mi mooy interdiction ndax boo interdire lu nga xam dañ ko war a def nit ñi mën nañ ko braver te buñ ko braver mu indi pëccëxoo te bu indee pëccëxoo ñay raas dem dugg ca mbir ma mu indi leneen te réew buñ la ko dénkee koñ dénkuñu la ko réew lañ la dénk bu ñu dénkee nit réew nag da nga war a teg poser les actes qui permettent quand même de consacrer la paix.